بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين. asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. yow yàlla yaa ñu andi woon ci àdduna, bu la soobee tam ñu delluwaat rek ci yow lañ jóge woon te ci yow la ñuy delluwaat. kon am nañu tiis bu metti bu dal ci suñu kaw ci koo xam ni dund na waaye dundam day kasarawul. dund gu am maanaa la dund te moo di dund ci xam-xam, dund ci fulla, dund ci fayda. kooku mooy kan? mooy Xaaji Bachir Kunta. ñu koy jaale Sénégal yëpp waaye tamit di nangu njaal ndax it suñu xarit la woon, wax dëgg yàlla suñu mbokk la woon, ku bëggoon Serigne Abbas Sall la. waaye moo lew ko ci Serigne Abbas de nitu yàlla yu woon Sénégal yëpp la bëgg, ndax moom mag ñaaka safoon, mag ña la daan topp, mag ña la daan déglu. Xaaji Bachir aalim la woon de, yàlla may ko nag xereñ, ndax dama daan wax ne Xaaji Bachir dafa am arabi lu ñu tudde saqaafa ñu ni mooy ilmu kulli shay'in bi taraf, lu nekk rek nga xam ca dara. kooku boo ko bëggee xam mooy Xaaji Bachir. wuyu ji na boromam tey ji ci suba tabaarakallah. waaye nag mbir yaa ngoog nag, mbir yi ida jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. heure bi bu agsee heure bi bu agsee agsi na de tabarakallahu. yàlla dogal na ko bu yàgg keroog bala yàlla bindee la dogal ni bis sàngam nga bis sàngam laa la indi ci àdduna, bis sàngam nga may wuysi. kon li am solo rek mooy dund ci yàlla, dee ci yàlla. dund ci al imaanu billah, dee ci al imaanu billah. dund ci lixsaan, génn àddina ci lixsaan. dund ci lislaam, dee ci lislaam. alhamdulillah, Bachir Kunta day loolu dal na ko. kon mbokk yi ñu ngi ñaan yàlla yóbbu ko ca àjjana yu kawe tabarakallahu. sallallahu alayhi wa sallam nee na addunya sijnul mumin wa jannatul kaafir. yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam adduna kaso jullit la. boo nekkee ci adduna di ñett di jaamu yàlla yaa ngi ci kaso. booy génn adduna rek dugg àjjana. waaye nag nee na jannatul kaafir, nee na kaafir nag koo xam ne gëmuloo yàlla, gëmuloo yonent sallallahu alayhi wa sallam, jaamu woo leen, kooku bu génne àdduna ñëpp a war a tiit. waaye jaamu yàlla moom bu génne àdduna coonaam jeex na. yal na yàlla boole Xaaji Bachir ci ñooñu barakallah. mbokk yi nag ñu ngi woon ci suñu waxtaan xadiisu sabaax ci tey jii nga xam ni ci lañ jot nouvelle bi metti bi. ñu tabarakallah suñu xadiis sabaax ñu def ko ci tahaara. commencé woon nañ ko sax waaye dañ koy mottali. ñu ni tahaara ni ñu ko waxe woon rek, xam nga tahaara dafa am xadas ak xabas. mooy toj bu mag ak toj bu ndaw, loolu lañ ko wala fii di wax. waaye li ci am solo mooy tahaara ñaar yëpp
ndox taahirun mutahhar ndox mu sell mooy dindi loolu ndox moo xam ni lam yataxayyar lawnuhu maanaam melokaan ba changé wul lam yataxayyar taamuhu cafka ga changé wul lam yataxayyar raayxatuhu xet ga xetu ndox la loolu tabarakallahu moom ndox moomu la ñuy jàppee ndax yàlla bala lay wuyu nag bala lay wuyu foog nga jàpp nag foog nga jàpp de jàpp boobu nag dafa am ay faraid moo tax ñu ni farata dafa am solo jullit bu nekk bu ñu nee lii farata la rek dawal gaaw ndax farata boo ko xoolee mooy li nga xamee ne alquran wax na ko moo tax njàpp la ca jiitu mooy yéene ba waxoon nañ ko da nga yéene boo yéene ba pare nag nga raxas sa kanam boo raxasee sa kanam nga raxas sa loxo boo raxas sa loxo pare nga masaa boo masaawee nga raxas say tànk waaw boo taxee sa tànk ba pare nga dox lu ñuy wax dëlku wal fawru maanaam ragg ak nag li ngay def doo toog rek raxas sa kanam toog di waxtaan ba kanam nga toogaat damu neex la déedéet jublu nga ci da ngay def li ngay def rek nag moo tax yàlla wax ci alquran faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ila alka'bayn maanaam loolu mooy lii ñu wax léegi waaw tabarakallahu sallallahu alayhi wa sallam daani ma minkum min ahadin yatawadda fa ahsana alwudu nee na amul kenn koo xam ne ci yéen dafay jàpp ba pare rafetal jàppam ba mu jàppee ba pare nag mu daal di wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ashhadu an laa ilaha illa wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu képp koo xam da nga jàpp ba pare wax loolu yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ubbil nañ la bunti àjjana yi illa futihat lahu abwaabul janna nee na ubbil nañ la bunti àjjana yi kooku kon ndekete jar na wax boo ñëwee ci sunna yi nag nga fekk ni moo di raxas saay loxo ilal koo ayni maanaam ba ci tibu jarabi boobu sunna la waaw waaye nag lu ñu tuddee madmada istinshaq istinsaar maanaam nga gallax ndiku sarax ndiku tabarakallah comme ni ñuy jàppe rek delluwaat war a dul maanaam masa bi dem bi farata la mais dellu si bi sunna la après nga masa sa nopp beesalaat ndox mi toftale farata yi tabarakallahu kooku nag ngeen xam ne nag képp koo xam tam dangaa fàtte benn farata ci farata yi ba dem ba ci julli gi na nga xam ne sa jàpp mi baaxul da nga war demaat jàppe waat bu fekkee ne sunna la nag doo baamu julli gi kon yoo xam ni farata ndekete nii la amee solo kooku boo ñëwee nag kon farata am na solo dégg nga boo ñëwee nag ba nga xamee ni ngëneel yi dafa am lu ñu tudd ay ngëneel moo tax booy jàpp da nga war wax a'udhu billahi min ash-shaytani ar-rajim bismillahi rahmani rahim ne nañu boo ko defee rek seytaane daw na te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp looy def commencé que bismillahi rahmani rahim mbir ma yàlla dana ko barkeel kon ndekete booy jàpp nit ñi bari dañ koy fàtte nag waaw da nga commencé a'udhu billahi min ash-shaytani ar-rajim bismillahi rahmani rahim daal di dugg ci njàpp mi nag waaye bokk na ci itam soccu bi nag moo xam nga jàpp ba pare soccu wala avant ngay jàpp nga soccu lu ci nekk rek lu ñu sopp la ci jàpp ndax yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bi siwaak inda kulli salaat yonent bi ne fekkoon ni woon ragaluma leen teg coono dégg nga
dinaa teg ci seen kaw socc heure bu nekk heure julli gu nekk moo tax boo demoon ci réew arab yi da ngay fekk jàkk yëpp ay socc nekk ci biir tabarakallahu kon ñii seen pos yi ay soccoo ca nekk dégg nga sallallahu alayhi wa sallam fu mosaa nekk ma nga ànd ak socc waaye nag yokk xam nga njàpp boo defee benn raxas rek mooy farata bi mais loo ci yokk rek lu ñu sopp la mais benn raxas bi la ñu soxla mooy na set daal moo tax ñu def ko ñett pour mu gën a mat waaw waaye tamit booy jàpp da nga koy commencé ci bopp bi nag ci kaw waaw bi muqaddami rasi foofu ngay commencé raxas waaye nag toftale sunna yi lu ñu sopp la waaw xam nga toftale farata yi sunna la waaye tam toftale sunna yi xoola ci ngëneel yi la bokk waaye tamit bañ a yàq ndox yàlla bëggul yàq fenn moo tax mu ne kulu washrabu na ngeen di lekk nag na ngeen di naan wala tusrifu waaye bu leen di yàq yàlla bëggul ku yàq waaye tamit taqdimul yumna ala al yusra yoon sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp looy def rek jiitalal ndeyjoor ba sax booy dugg jàkka mbokk yi nañ bàyyi xel ci loolu islam dafa organisé lu nekk am na lu mu ca wax waaye booy dugg ci jàkka ji sa tànku ndeyjoor ngay jiital booy dugg ci duus nag sa tànku càmmoñ li fépp fooy dugg foo xam ne yàlla la danga xam nga looy jiital sa ndeyjoor booy génn nga jiital càmmoñ ba waaw booy dem ci duus jiitalal càmmoñ booy génn jiitalal ndeyjoor yooyu ay sew-sew la yoo xam dafa am solo loolu dafa am solo lool te itam mbokk yi xam ngeen ni waxoon nañ ko ci suñu waxtaan wala passé ñu wax ni képp koo xam ni yaa ngi jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ni yaa ngi jàpp yàlla de mën na la musal ci ay bët aynu suu'i yàlla daf la ci musal lisaanu suu'i làmmiñu bon yàlla daf la ci musal njortu bu ñaaw sax yàlla daf la ciy musal waaw moo tax fexeel bay jàpp rek heure bu ne booy génn sax demal nga jàppi soo koy génn waaye mbokk yi njàpp moomu nag am na lu koy yàq la koy yàq nag war nañ ko xam ñu ne la koy yàq nag ñaar la ñu ne ahdaasun wa asbaabun ay toj la yoo xam ni ñu ni tabarakallah benn bi moo di al bawlu wal xaaitu wal riixu wal mazi wal wadiyu maanaam tuur ndox wala dem gannaaw lu ñu tuddee gannaaw kër wala lu ñu tuddee ngelawal wal mazi wal wadiyu wala loo xam day génn ci yow te bànneex moo koy indi ñu ne nag lan mooy asbaab yi ñu ne asbaab yi nag juróom-ñaar la asbaab yi nelaw yu xóot day toj njàpp par exemple léegi nga ñëw boo wóor na li am na ku dugg ci néeg bi ba dem te yëguloo ko am na ñu nekk di waxtaan te mënoo nettali waxtaan wa kooku naw mu saqil la boo fekkoon nga jàpp da nga war a jàppewaat waaye nag naw mul xafiif moom doo mën nga ci bañ jàppaat waaw beneen bi moo di al irmaaw maanaam mel ne ku xëm nga jékki-jékki rek am benn crise daal di xëm dégg nga am na lu xew ci sa diggante yëguloo ko da nga war a jàppewaat beneen bi mooy sukkur maanaam mandi def nga lu xaraam waaye tamit ci biir xaraam googu sa njàpp toj na dégg nga ndax dangaa mandi xamatoo foo nekk kon sa njàpp toj na dégg nga beneen bi mooy al junuun jékki-jékki sa xel dem doonte ne benn waxtu la wala benn bis la bis boobu yëpp dégg nga amatoo njàpp waaw waaye itam nee nañu al xublatu comme nga def benn loolu ñu naan xublatu nga jubli ci bànneex dégg nga comme nga jubli ci bànneex boo ko ci amee daal boo ko ci jubloo am ko ci sa njàpp toj na waaw waaye boo ko jubloo te amoo ko sax sa njàpp toj na waaw waaye itam bëgguñu di fooye sa kanam moom la wa massu zakari bi batinil kaffi aw batinil asaabii di fooye sa kanam
kooku dafay toj njàpp. kon mbokk yi loolu lu jar a xam la waaw. kon mbokk yi tabarakallah fii la ñuy yem ci suñu xadis sabaax di dellu ziyaara ñëpp tabarakallahu di ñaanal ñëpp di ñaanal tabarakallahu suñu mbokk boobu nga xam ni moom lañ ñu tàggatee yi suba gi di ko jaale Sénégal yëpp di ko jaale mboolem xeetu kuntu yi waaye di ñëw foofu di ko jaale mboolem kilifa diine yi nekk Sénégal waaye di ko jaale mboolem koo xam ni tabarakallahu jullit nga ci Sénégal di ko jaale Sénégal yëpp tabarakallah liggéey na wàcc na liggéey ndax def na la ko war yëpp tabarakallahu ba ràññ ko ci Sénégal kon alhamdulillah yàlla ko yàlla yóbbu ca ajjana yu kawe ya واغفر لنا كل ذنوب يا رب واستر العيوب ويا مقلب القلوب قلب إليك خلدي رزقا حلالا واسعا علما غزيرا نافعا قلبا تقيا خاشعا فهب لنا يا صمدي عافية حسن الختام مني لنا كل مرام موتا كريما يا سلام على طريق الأحمدي ووالدين الراحمين مع الشيوخ أجمعين كذا جميع المسلمين وكل ذي تودد أجب دعاء المستكين بخير خلقك الأمين بك العبيد يستاهل هذا البقاء سرمدي ثم الصلاة والسلام على النبي خير الأنام والآل وصحبه الكرام والخدم الشيخ أحمدي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.